وهبت إلى الأعداء والكل يفرح ففي كل حي قد خبطت بنعمتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. بخوا association برهام corporation ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di nuyu le khalife général de Medina Baye Seydi wa Moulaya Cheikh Mohammed El Mahi Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Moulaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Moulaya Cheikh Mohammed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Moulaya Cheikh Mohammed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Moulana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu juróom fukk ak ñaareelu tomb ci téere Moulana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy ruuxul adab. baay mi ngi naan فالعلم والغنى وخصب قد أتت وحركات الخفض فيهن رست. Knowledge, wealth, and fertility present with signs of belittlement. La connaissance, la richesse et la fertilité se présentent avec des signes de rabaissement. mbokk yi Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mu ne fal ilmu, baatu ilm bi nga xamante ne mooy firi xam-xam ci arab, bu ngeen seetloo ci suuf lañ ko maas dañ naan ay ilmun. wala ghina mu ne baatu ghina bi nga xamante ne mooy firi koom-koom ci arab dañu naan ghina, bu ngeen seetloo ci suuf lañ ko maas. wa xisbun ak baatu xisb bi nga xamante ne mooy firi naataange ci arab dañ naan xisbun, bu ngeen seetloo ci suuf lañ ko maas. qad atat mu ne mboolem baat yi ñëw nañ. wa xarakaatul xafdi te maas kay suuf fiihinna ci ñoom rasat sax na. mbokk yi Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam dañuy wax ni baat bi nga xamante ne mooy xam-xam ci arab ci suuf lañ koy maas. baat bi nga xamante ne mooy koom-koom ci arab ci suuf lañ koy maas. waaye itam baat bi nga xamante ne mooy naataange ci arab ci suuf lañ ko maas. kon nag nañ xam ne baat yooyu yépp ñëw nañ ànd ak seen yi maas ci suuf. loolu lu muy tekki mooy nit ki bu wàccee boppam rek yàlla may ko ñetti cër yi yépp, moo xam xam-xam la, moo xam koom-koom la, moo xam naataange la. yi yépp mënoo ko amee lu dul ci wàccee sa bopp. bàyyi waxaat ñu ne yàlla dafa wax ci Alxuraan ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. aaya bi mu ne man yàlla samay jaam yi yow iblis amoo ci ñoom benn ndogal, amoo ci ñoom benn kàttan. waaye bu ngeen seetloo samay jaam ay ngay wax ay ci suuf lañ koy maas ba tey. kon jaamu yàlla dëgg dangay wàccee sa bopp. ba tey itam Mawlana Cheikh al Islam wax ñu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne man tawaddaa lillahi rafaahu llah. képp koo xamante ne wàccee na boppam ngir yàlla, yàlla yëkkati ko. kon dangay gis ni boo buggee yàlla yëkkati la sax dangay wàccee sa bopp. waaye ñu fekkaat feneen foo xamante ne Mawlana Cheikh al Islam mi ngi wax naan tara kulla al axyaari al xalaa'iqi xawlahu li insaani ayni al xalqi lil kulli mustaqa. mu ne dangay gis mboolem tànneefu doomu aadama yi, mooy kilifa yépp ñu toog wër ki nga xamante ne mooy yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye moom yeneen bi nga xamante ne nag mooy ki yàlla tànn mu doon ki gën ci mbindeef, bañ ko wëree nag moom muy nànnal kenn ku nekk, muy jox kenn ku nekk xam-xam, muy jox kenn ku nekk tabe, muy jox kenn ku nekk baax ak lépp loo xamante ne doomu aadama mi ngi koy wut, moom yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji leen ko jox. te lu leen may itam ñoom ñi mën a am loolu yépp mooy ñu wàccee seen bopp ñëw toog wër yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leen koy jox. kon ñun taalibe nañ xam ni
ci wàccee suñ bopp rek la ñuy mën a amee ngëneel la ñuy mën a amee naataange la ñuy mën a amee rawatina xam-xam nga xamante ne Mawlana Cheikh al Islam dundam yépp xam-xam la. mbokk yi lii moo nekkoon dars bu ñu waroon a jël tey di leen sant di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf.